képp ku juddu dafay dal di juddu ci mbax ak mëna nangu li di diine yalla azza wa jal waye ñaari wajuram ñokay def mu nek yahud wala mu nek nasaran wala mu nek majus problem bi ñu am jamono ji moy lu jëm ci walu lenn ci ay dessin animé ngir lu ñuy jangal xalé yi lenn ci njabar li di njabar mu jëne nek ci dessin animé bir mo xamanteni bu ñi deppo xalé yi ndaw yi ci lu gëna bëre bëñ bu waccé ci mom bu wodé ci mom da fay dal di djublu lan lay djublu da fay djublu naaj bi mu ndali wax ak naaj bi mu ne ko jëlal sama bëñ bi ah akay ndax naaj bi mo lay jox bëñ sangam wala bëñ nangam lolu bokalé bu mag la